سمني الله عند الجاولي إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود الكدري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew mi xeet bi yëpp Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafisahullahu wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu ni mu ko daan defee rek ñi ngi ñaan yàlla mu yàgg koo def lool na ay ati at niñ ko fekkee ren ñu fekkeeti ko ni mu ko bëggee rek. xam ngeen ne bis bii di bëgg a ñëw di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bis bu rëy boo xam ne benn bis bu ko gën a màgg ci yoon wi gannaaw bisi lislaam yi amut muy bis boo xam ne bisub sëñ Tuubaa muy bis boo xam ne mooy bisub ndamam bi nga xam ne ci la am ndamam lu rëy lii nuy jëriñoo nun ñëpp ba bisub tey jii di bis bi nga xam ne ci la yàlla nangu ñaanam yëpp ba lépp lu nu gis tey ak ëllëg nee na ci bis bii la ko yàlla defal kon muy bis bu rëy waaye di bis bu rëy ci ñëpp waaye di bis bu rëy ci moom mii ndax moom xam ngeen ne sëriñ bi dong mooy itteewul dara ci kaw suuf loolu jëmmi sëñ Tuubaa rek la bëgg sëñ Tuubaa rek ko ñor dara leneen ñuru ko leneen lu ko nit di seen sëñ bi dong la cay dàkk waaye jàkku ci leneen sëñ bi rek ko ñor loolu yi nag moo tax bisam bi rëy ci moom muy bis boo xamante ne nag bëgg na àdduna sépp xam ko ba àdduna sépp yëg ko ñu kañ ci sëñ Tuubaa wane ci darajaam wane ci mooy kan bis boobu yi mooy bëgg a ñëw muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar wi kon ñun ñëpp nu bokk déglu kilifa gu tedd gi ci kalimaat yi nga xam ne moom la fi daan def nu dégluwaat ko te fas yéene lu mu wax rek bu noppee fa saasa nu daal di koy def incha allah. nee na alhamdulilahi rabbil alamin. daanaka kàddu yooyu doyoon na sëkk kàddu yi nga ci wax rek doyoon na sëkk ndax loolu rek la. mu ne kàddu yii rek doyoon na sëkk ndax loolu rek la. kon noo ngi nuyu ñëpp bokki taalibe yi bokki jullit yi bokki réew mi noo ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp bis bii ñëw mooy sunu lépp noo am ci tawfeex ju rëy nag noo am ci tawfeex ju rëy nag ndax sëriñ bi ci boppam moo nu ko xamalal boppam wax ci lam ci wax wax ci lam ca wax gannaaw moom léppam sant boromam la gannaaw moom léppam sant boromam la mu may nu santale ko boromam mu may nu santale ko boromam loolu nag day daal di nekk bis bu rëy loolu day daal di nekk bis bu rëy ku ne ci noonu ndax kenn ku ne ci nun lu mu mën ci santale ko boromam lu mu mën ci santale ko boromam gannaaw moo ko waxal boppam lu mu mën kem kattanam lu mu mën kem kattanam mu jéem ko lu mu mënut it mu jéem ko defee ko noonu mu ko waxee defee ko noone mu ko waxee sante ko rek santale ko yàlla rek bu loolu wéyee itam sunu ñu baax ñi fi jiitu woon sunu ñu baax ñi fi jiitu woon daanañu santaane ñu jàng ay kaamil daanañu santaane ñu jàng ay kaamil kon nag ndigal li mooy kenn ku ne ci nun ndigal li mooy kenn ku ne ci nun ku mën a jàngu kaamil ku mën a jàngu kaamil jàngal ko sa bopp njàng mu sell na nga ko def ku ko mënut na nga seet ñu ko mën na nga seet ñu ko mën nga tànn ca jàngulu ñetti kaamil jàngulu ñetti kaamil
seeral xol yi ñeneen ko ña ngi ko jàngaloo. seral xol yi ña ngi ko jàngaloo. loolu nag. dugal ko rek cant gi ñuy santale sëriñ bi. loolu nag dugal ko ci cant gim nuy gu ñuy santale sëriñ bi. am ci positif boobu. no am ci positif boobu. la ca dolli ko. la ca dolli ko. mooy nag moom. dañ ko ameel cant yu bari. dañ koo ameel cant yu bari. ndax man ni ma koy gisee. ndax man ni ma koy gisee. dafa laaj ñu sant ko ci diggam ak boroomam. dafa laaj ñu sant ko ci diggam ak boroomam. ndax taxawaay bu rëy bi mu ci def. ndax taxawaay bu rëy bi mu ci def. diggam ak boroomam. jeex tàkk ci moom. limaaliwul dara. limaaliwul dara. boroomam rek. buñ ca jógee. buñ ca jógee. sant ko ngir diggam ak yonent bi. sant ko diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. teraanga jure yi nga xam ne. teraanga jure ji nga xam ne. moom la saxoon. moom la saxoon. diggam ak yonent bi. diggante ak yonent bi. loolu dafa aaj ñu sant ko ci. loolu dafa aajowoo ñu sant ko ci. sant ko itam. sant ko itam. ci suñu diggante ak moom. sant ko it ci suñu diggante ak moom. ndax lim nu defal. ndax lim nu defal. kon ay cant lañ ko ameel. kon moom ay cant lañ ko ameel. waaye lépp nañ ko yeesal. waaye lépp nañ ko yeesal. yóbbu ko ci lim nu digal nu def ko. yóbbu ko ci lim nu digal nu def ko. muy santale ko boromam rek. kon la ca dolli ko mooy. kon la ca dolli ko mooy. muy kenn ku ne ci nun. kenn ku ne ci nun. lu mu mën ci teraanga. lu mu mën ci teraanga. jëme ko ci bokki taalibe yi. jëme ko ci bokki taalibe yi. bokki jullit yi. dëkkandoo yi. ak dëkkandoo yi. luñ mën ci teraanga. luñ mën ci teraanga kenn ku ne. ci nun na ko def. dugal ko ci cant googu. dugal ko ci tant googu ñuy sant sëñ bi. ci cant googu ñu koy santale boromam. ci cant googu nga xam ne moom la ñu koy santale boromam. loolu kenn ku ne ci nun rek. loolu kenn ku ne ci nun rek. na ca góorgóorlu. kem kàttanam. def ca kem kàttanam. la cay dolliku nag. la cay dolliku nag. mooy bis bi. mooy bis bi. ginnaaw amuñu bisub ñaareelam. gannaaw amuñu bisub ñaareelam. gën cee nag yeesal suñu jaayante ak moom. ñu gën cee yeesal suñu jaayante ak moom. ci biir ak ci biti. ci biir ak ci biti. tey jii ak ëllëg. tey jii ak ëllëg ji ñu jëm. di yeesal suñu jaayante. nan ci yeesal suñu jaayante ak moom. di ci gën a feddali suñu laxasaay. di ci feddali suñu laxasaay. ci ni mu ko bëggee. ci ni mu ko bëggee. luñ mën. ci jaamu yàlla. ci jaamu yàlla. suñu kem kàttan. suñu kem kàttan. ñu jiital ko ci liggéey bi. ñu jiital ko ci liggéey bi. lépp itam. lépp itam. lu nu mën. lu nu mën. ñu gën a feddi suñu laxasaay. lu gën a feddali suñu laxasaay. boole kook la ñuy jaamu yàlla lépp. boole kook la ñuy jaamu yàlla lépp. lépp ñu fas ca liggéeyale ko ko. lépp ñu fas ca liggéeyale ko ko. am na nu ma koy waxee. am na nu ma koy waxee. góorgóorlu ci jaamu yàlla. nan góorgóorlu ci jaamu yàlla. liggéeyale ko sëriñ bi. liggéeyale ko sëriñ bi. nan góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi. nan góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi. jaamoo ko yàlla. jaamoo ko yàlla. man loolu laa ko gisee. macha allah.
neexut a lijjanti nag. neexut a lijjanti nag. waaye lu nekk la mën a nekk. waaye lu mën a nekk la. li mu wax moom. ndax li mu wax moom. muy jëfam. muy jëfam. muy léppam. muy léppam. tudde ko wax ko ñu dégg ko. wax ko ñu dégg ko. abdulillahi. abdulillahi xadimun li rasul. wa xadimun li rasulihi di jaamub yàlla keppe di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mën na ko mën na ñàkk jaamu yàlla. nun nag mun noo ñàkk jaamu yàlla. waaye nag. waaye nag. ni mu ko waxee rek. ni mu ko waxee rek. ni mu doon liggéeyal yonent bi. ni mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nu nit dana war a am jomam. nu nit dañoo war a am jom. ak positif bu mat. ak pëste bu mat. di ko liggéeyal. di ko liggéeyal. ni mu doon def rek. nam jaamu yàlla. nam doon def rek jaamu yàlla. liggéeyal yonent bi. liggéeyal yonent bi. loolu mënu ñàkk jaamu yàlla. ndax mun noo ñàkk jaamu yàlla. waaye muy jaamu yàlla. nuy jaamu yàlla. di ko liggéeyal. di ko liggéeyal. kon noonu rek la. kon noonu rek la. góorgóorlu la bu baax. góorgóorlu nag bu baax. ni mu ko bëggee rek. ci ni mu ko bëggee rek. suñu kem kàttan. suñ képp kattan. di gën a góorlu diine suñu kem kàttan. di gën a góorgóorlu ci sunu diine sunu kem kattan. di gën a sàmm suñu taalibe. di gën a sàmm sunu taalibe. taalibe moom na lool. ak taalibe om na lool. ak taalibe om na lool. ndax buñ ko seet mu nekk adab mardi. ndax buñ ko dee seet mooy al adabul mardi te gin yu yàlla gërëm. loolu dañuy wax ne yoonu yàlla yëpp boo ci gën a gàtt. te nee nañu yooni yàlla yëpp al adabul mardi yi moo ci gën a gàtt. adabul mardi nag moo di taalibe. adabul mardi yi nag moo di taalibe rek. kon ñu gën a sant yàlla bu baax. kon nañ gën a sant yàlla bu baax. ci boole gi mu boole sëriñ bi. ci boole gi mu ñu booleeg sëriñ bi. te góorgóorlu ci loolu rek. te góorgóorlu ci loolu rek. sàmmonte suñu diine bu baax. sàmmonteeg sunu diine bu baax nag. te góorgóorlu nag ci suñu taalibe. te góorgóorlu nag ci sunu taalibe. nan nekk foofu rek sax fa dàkk. nan nekk foofu sax fi dàkk. kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp. kenn ku ne nag yaa gën a xam sa bopp. gannaaw sa borom. gannaaw sa borom. ku ne yaa gën a xam sa bopp. gannaaw sa borom. loolu yi nag. loolu yi nag. kenn ku ne yaa cay soññ sa bopp. kenn ku ne yaa cay soññi sa bopp. ndax yaa xam sa bopp. ndax yaa xam sa bopp. foo jara soññ woo rek. fu jara soññ woo rek. nga soññ ci sa bopp. nga soññ ci sa bopp. noonu rek la demee. ñoo ngi jéggal bu baax nag. noonu ñu ngi jégalu bu baax a baax. guddi gi moom baax na waaye mën naa ñàkk. ne guddi gi moom baax na waaye mën naa ñàkk. ñoo ngi sant bu baax. ne ñi ngi sant bu baax. ci li nu weesu lépp. ci li nu weesu lépp. fa tabaarakallaahu liggéey yu rëy romb nañ ko. ci liggéey yu fa tabaarakallaahu liggéey yu rëy rëy yomb na romb nañ ko. waaye lépp yëwén na. waaye lépp yëwén na. lépp bokki taalibe yi rek ko def. lépp bokki taalibe yi rek ko def. te jeexuñu. te jeexuñu. tey lañ ëpp pëstéef. tey jii lañ ëpp pëstéef. tey lañ gën a sawar a liggéey. tey jii lañ gën a sawar a liggéey. dëgg la ay liggéey yi nga ci des rek ci kanam. dëgg la ay liggéey ngi des ci kanam. waaye sama xel dal na ci rëtëx. waaye sama xel dal na ci rëtëx. ndax li ñu weesu. ndax dañu weesu. kon li ci kanam lu mu rëy rëy. kon li ci kanam lu mu rëy rëy. day mel ni woyof na toy. day mel ni woyof na toy. te suñu xel dal na ci ba nga xam ne. te suñu xel dal na ci ba nga xam ne. dafa mel ne li ñu bëgg a liggéey lépp. dafa mel ni liñ bëgg a liggéey lépp. noppi na. noppi na.
xel mën na ci dal. loolu xel mën na cee dal bu baax. kon nag ñoo ngi sant njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo ne ci suñu wet. kon ñoo ngi sant njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moo nekk ci suñu wet. te lañ ma amee lépp ñu jox ma ko. te lañ ma amee lépp ñu jox ma ko. lañ ma amee nag sax dara lu dul Sëriñ Tuubaa rek. te lañ ma ameel kat du dara lu dul Sëriñ Tuubaa rek. jox nañ ma cër ndax tudd gi ñu may tudd di tudd sëñ bi. jox nañ ma cër ngir tudd giñ may tudd di tudd sëriñ bi. cër bu cër bu mat sëkk. mat sëkk. cër bu mat sëkk boo xam ne dara desu ca. doy na ci man wéttal. doy na ci man wéttal. doy na ci man ab soññu. doy na ci man ab soññ. doy na ci man ak rafet njort. doy na ci man ak rafet njort. la ca dolli ko mooy bokki taalibe yëpp. la ca dolli ko nag mooy bokki taalibe yëpp. xam naa yéene yi ñu am ci man. xam naa yéene yi ñu am ci man. te lépp man doonuma ci dara. te lépp man doonuma ci dara. sëriñ bi rek la. sëriñ lépp sëriñ bi. lépp sëriñ bi rek la. lu ma waay jox ci cër. lu ma waay jox ci ab cër. sa digganteeg sëriñ bi rek la. sa digganteeg sëriñ bi rek la. loolu xam naa ko. loolu xam naa ko. kon maa ngi leen di sant di leen gërëm. kon maa ngi leen di sant di leen gërëm. ñun ñi ko séq. ñun ñi ko séq. ñun ñi ko séq. ñun ñi ko séq. maa ngi leen di sant di leen gërëm. maa ngi leen di sant di leen gërëm. taxawaay bi lépp seen bopp lañ ko defal ndax sëñ Tuubaa rek lañ ko defal. taxawaay bi seen bopp rek lañ ko defal ndax sëñ Tuubaa lañ ko defal. waaye nag yëg naa ci sama bopp. waaye nag yëg naa ci sama bopp nag. amee naa leen cant gu rëy a rëy. amee naa leen cant gu rëy a rëy. xam naa liñ ma yéene. xam naa liñ ma yéene. sëriñ bi rek lañ ma yéene. sëriñ bi rek lañ ma yéene. loolu nag ku ko yéene desul loolu. loolu nag ku ko yéene nit deseloo ko dara. kon ñoo ngi sant. kon noo ngi sant bu baax. sant njabootu sëriñ bi. di sant njabootu sëñ bi. njabootu sëriñ bi sax waaye ci aada rek mënu su ko ñàkk a wax. ci aada rek njabootu sëñ bi ne bu ñu ko waxee ci aada rek mënu su koo ñàkk a wax. waaye waxuma la sax taalibe yi. waaye waxuma la sax taalibe yi. waaye jaamur boo xam ne bëgg nga sëriñ Tuubaa. waaye jaamur boo xam ne sax bëgg nga sëñ Tuubaa rek. yaa ngi ci biir njaboot googu. kon nag maa ngi sant ñëpp. kon nag maa ngi sant ñëpp. jullit yi yëpp. jullit yëpp. dëkkandoo yëpp. dëkkandoo yëpp. ñi ngi sant ñëpp. ñi ngi sant ñëpp. di leen xamal ne bis bii. di leen xamal ne bis bii. ñun ñëpp jullit yëpp ko bokk. jullit yëpp a ko bokk. ndax ndamal lislaam rek. ndax ndamal lislaam rek la. sëñ Tuubaa ndamal lislaam rek. sëñ Tuubaa ndamal lislaam rek la. samp boroom rek. samp boroom rek la. kon ñëpp ko bokk. kon ñëpp ko bokk. kon nag mu ngoog. kon nag mu ngoog. liggéey baa ngoog. liggéey baa ngoog. moo xam lu teew li muy cant gi. moo xam lu teew li mooy cant gi muy cant gi li teew li muy cant gi. waaw la ca des lépp. la ca des lépp. mooy liggéey bi. la ca des lépp mooy liggéey bi. ci góorgóorlu. nanu ci góorgóorlu bu baax rek. luñ ci néew néew doole. luñ ci néew néew doole. fas yéene cee sax dàkk. fas yéene cee sax dàkk. te am xel mu dal nag bu baax a baax. waaw nee na nag nañ am xel mu dal bu baax a baax nag. te rafet njort bu baax nag. loolu rek la demee. jërë ngeen jëf. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi lasi hadana li hasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah xanaa di jégalu bu baax rek ak booleeg jaaxle ci fu ma war a jaar ndax ku dégg kàddu sëriñ bi ci kawe gi mu kawe te bayuut genn wet ku ko dégg ci diggam ak bokk jullit yi diggam ak ñu bokkal Sëriñ Tuubaa diggam ak bokk taalibe yi ak soññ gi ñu war a soññ suñ digg suñ borom ak suñ digg ak Sëriñ Tuubaa kon dañuy ñaan ci yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa suñ borom gën ko fee bàyyi lu yàgg ba naalu rëy yii di sumb rëy yi nekk ci kanamam
yàlla suñ boom doole ko kattan ak wér ba lépp sotti ci loxoom ci barke Sëriñ Tuubaa kon ñi ngi koy ñaan bu baax tey sant rek xanaa wax ji moom daanaka du gudd ndax sëriñ bi da wax na lépp wax na niñ war a waajal bisu ci njàngu alxuraan ci ñetti kaamil yi ak ni mu ko diglee la ca desit wax na bernde yi nga xam ne sëriñ bi ko santaane woon tàmbale woon ko ndax bis bii mooy bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi bàyyi ko woon suñ borom di ko nattu muy liggéey li rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ngir daraja ju kawe ji nga xam ne xemme woon na ko ci bi mu defee i'tikaaf muy bokk ci waa ahlu badr te rasulullahi sallallahu alayhi wasallam xamaloon ko ne loolu kat faatana ndax la ko doon may jeex na mooy tuur deret li ci des mooy jihaadu nafsi ak bool laag noonu yu am doole te am kattan yoo xam ne ni bari waa na ko ak si fii nga toll bu ca jëmee bu demee ba ci bu ko yàlla dimbalootu ak ngëmum sax day rekki ko waaye sëriñ bi nag xamal ko ne roogi da laa bindut ba xam lu mu attan lu mu attanut waaye bu ko attanee rek jom ji ak fit bi attan na ko mu ràngoo ko nag natt yu metti liggéey ko ba liggéey bi sotti ci njaareem nag ba suñ boroom ni ko sëriñ bi nettale woon ci at mu mujj ba rasulullahi xamal ko ne mboolem shayatin insi wa jinn yëpp maase nañ dajaloo jëme seeni pexe ci yow te yaakaari mbooloo duma ko tas léegi nag faaw nga sàkk pexe sëriñ bi nee na fi may ne tekk di waaj di bëgg a fuglante nattu bi ndax lum diis dana ko jéem a dékku suñ borom xamal ko ne nattu bi jeex na li ci des lépp ak pay la loolee nag mooy bis bi ñuy màggal mooy bisu pay ci sori du 1918 kon sëriñ bi màggal na ko du yàgg door ñu bis Tuubaa kon muy bis boo xam ne lam ci santaane woon dafa waxoon ne na ma ci ñëpp sant la yàlla li tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem mooy kon lu ci waaye man lu mu tuuti bu ko xeeb waaye lu mu rëy it bu ko yéemu kon loolu nag moo dox ba agsi ci sëriñ bi moo koy fàttaliwaat bokk taalibe yi kon ñuy ñaan ñu gën koo sellal rek ni mu ko diglee bañ caa ëppal bañ caa yeesal te xam ne ndigal moom ni mu ko santaanee rek ab caabi la bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi kon ni ko sëriñ bi santaane ñun ñëpp nañ maase ci sellale ko noonu buñ ko defee rek suñ defarug àdduna ak àllaaxira dana ci nekk te màggat gi moom fàttali rek la waaye la Sëñ Saaliw daa wax rek lu yomba organiser la ndax nee na taalibe bu ne dana fexe ba këram jëkk loolu kon mooy màggat gi kon nag sëriñ bi ni mu ko waxee woo na ci bokki lislaam jëpp ngir xam ne fii mu toog dafay toggul Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa moo doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te mboolem ñim seqal diine ji di kilifa diine yi kenn ku ci ne cër bu ko sédd ci sa digg moom xam na ko waaye cër buñ ko sédd rek mooy sédd na leen cër bu ko kon mi ngi koy ànd ak ñoom comme ni mu ko waxee ci biir kàddoom di ko yëgal bokk taalibe yi di sant nag njabootu Sëriñ Tuubaa gi ni mu ko waxee ci làmmiñam muy cant goo xam ne daanaka jëruma di ci duggaat ndax fa mu àgg mun ma ci àgg. kon la mu wax loolu jërta del si waat jeexale ko rek ci xam ne bis bi kon ren mi ngi tolloog dibéer dimanche ci ñaari fan ci weeru août moom la doon kon bokk julli yëpp ak bokk taalibe yi ñu xamee ko noonu jeexale ko rek ci liggéeyam bu rëy bii nga xam ne nam ko waxee woon nag am na tawféexi ndigal li action mu jotale ko bokk taalibe yi waaye yëg na doxin wi ngeen ci def ba liggéey bi tàmbali na bi mu tegee xeer wi na ko sëriñ bi defoon ci jumaa njaareem ji rek ci loxoom yu tedd yi mu tegal boppam xeer wi ci biir koor gi liggéey bi tàmbali na ba day liggéey bu rëy rëy nag na mu ko waxee woon rek dañoon bu fekkee li fi ne 1 milliard la te li ko war a defar di téeméeri milliard dinañ ci ne ba kër muy àgg kon nag ñëpp xam ne li fi déggu ndigalul ne sëriñ bi ne liggéey bi mat na amatuñ waratuñoo am jënd yitte lu weesu liggéey bi àgg liggéey bi nag lépp teg na ci yoon ndax sëriñ bi tànn na kuréel goo xam ñoo koy saytu weer wu jot
danañ daje fii ci jumaa ji ñëw saytu liggéeykat yi xool ñi fi nekk ak fi ñu toll ci liggéey bi ingénieur ak technicien yi fi nekk itam ay bis alxames jot danañ daje ndax duñ seq benn jéego te xooluñ ko ba xam lañ def baax na am déet kon ca koor gu mën nga ni ñu ngi ci biir liggéey bi la ci jiitu nag mooy baat ba mu njëkkoon wax ca ba mu koy woote daa waxoon ne li jiiti ci liggéey bi nag mooy sécuriser ko loola nag sori na am na ci loo xam ne liñ doon def sécuriser ci biir jumaa ji ba nga xam ne ndox ak napp ak dara mënatu koo yàq loola moom balaa weer wii dee nga xam ne du àgg ci màggal gi loola biir loolu dana àgg la ca dolli ko waat mooy dal bi nga xam ne dañ ko war a yeesaa defaraat ko looloo ko tënkoon ba mënuñ ci woon a jëm ndax ñaari liggéey mënuñoo daje la ca des it mooy yokk bi nga xam ne sëriñ bi yokk na ko nga xam ne ay junni nit danañ ci mën a julliwaat ci soow bi loolu itam société yi koy liggéey dafa am lu ñuy wax bureau d'étude bu ñuy wax Steven nga xam mooy topp liggéey bi ak bu ñuy wax Géomat mooy xool moom itam nab bi ak suuf seeg lim attan lim attanut ak plan béto armée yi waaye yooyu yëpp àgg na ba gas nañ ko fi ne xam ngeen ne foofu dafa xaw a jege nab waaye loolu lépp saafaraw na ba teg nañ fa ay dalu yu rëy yoo xam ne benn bu ci ne mën na 2 tonnes ak genn wàll ngir mu téye miir bi nga xam ne sëñ bi daal defoon na ko fi ngir mu bañ a wàcce loolu xaw a indi lu nuru yéex waaye tàmbuli na la ca desit mooy ñaari sooroor yi nga xam ne sëñ Sidi Moussa defoon na ko fi moom itam daa bokk ci li ñuy protéger te entreprise bi du sañ a seq jéego te biir contrôle bi boo liggéey ko mu door a jàll. te lu ci ne day jëlub diir looloo waral liggéey bi waaye lépp fi ne mi ngi dox bu baax a baax a baax te du yàggit délai yi ñu joxe ñoom fas na yéen respecté ko li ci des mooy entreprise bi koy def mooy EFAS mooy def gros œuvre bi bokkut ak nag finition yi ak décoration yi. architecte bi nga xam ne moo ko yor itam ñaari architecte la benn bi architecte la boo xam ne la ëpp ci Makka ak Madina moo ko defar waaye mu ànd ko beneen architecte boo xam ne taalibe la ci dëkk bi. ak yeneen yi nga xam ne fàtte naa ko ci biir bi may lim waaye lu ma juróomi kuréel ay cabinet yoo xam ñoo saytu liggéey bi di ko taxaw ba luñ ci jàll rek dana wóor dana am garantie bu wóor boo xam ne. lu ci ne danañ wax ne lii mën naa am ay téeméeri at kon mi ngi sori bu baax kon loolu foofu li ñuy jeexale kàddu yi di ci soññ bokk teel bi yëpp xam ne sëriñ bi xam na ne jëf ji jiitu na laaj bi waaye nag jëf ji moom bëgg a dimbale nit ñi rek a tax ndax sëriñ Touba ba muy santaane jumaa ji daa waxoon ne ku ne na joxe 27 muy sa njotug sawara boo tàmbali liggéey bi rek la woon kon nag nañ xam ne nii ko sëriñ bi tàmbalee it noonu lañ ko fas yéenee ànd ak moom ba liggéey bépp àgg lépp sëñ bi nag waxoon na lu leer dafa waxoon ne sasuma kenn dara laajuma kenn dara waaye lu waay indi ma defal la ko ci waaye lu ko ci waay indil itam dana la ko defal foo xam ne dana la jëriñ ci àdduna dana la jëriñ ci àllaaxira dana nekk sag def nekk sag jaww ndax loolu sëñ bi ko ci daali woon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود كدري